mbokk yi internet Yatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu dikk ak yéen ci la gën a fës ñu daal di koy door nag niki tey jile campagne électorale bile daal di lëmbaajewu nag fii ci biir réew mi di Sénégal foofee nag ca Tiwaawoon niki tey jile Diomaye 2024 nag ak Ousmane Sonko lenn ñu bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar daal di fexe foofu nag wutali coalition bu mag boobule di Diomaye 2024 nag foofee ci diwaanu Dakar yi te daal di fees dell foo sànni mattu nag mu daal di tàkk loolee nag noonu lañ ko nemmeekoo ci biir réew mi fu ci ëpp nag ginnaaw nag li nga xamante ne moo di élection campagne bi nga xamante ne bii ñu ngi ci fi mu toll nii nag tembe réew mi yëpp nag daanaka turu Diomaye Faye rek nag moom ngay dal di dégg ci lu bëri nag ci askan wi ñu koy waxtaanee kookee nag di Bassirou Diomaye Faye nag biggéenul benn yoon maa ngi ca kaso ba ak ki nga xamante moo di Ousmane Sonko waaye teewul nag lenn ci aw ñoñam ñu ngi nag taxaw temm tubayul ko nag fas yéene mu daal di gañe nag li nga xamante ne moo di réew mi tey ñoom dañ caa am yaakaar nag ngir première sortie bi nga xamante ne amal nañ ko nekk ni ki démb ak tey jilee ñu ngi gis nag ne mobilisation yu rëy ci biir réew mi yëpp nag ñu ngi koy daal di gis loolee nag tax na ba seen xel daal di dal ñoom ñu féete ci Diomaye 2024 nag tey jii foofee ca cité kër góor gi ca buntu kër Ousmane Sonko nag lan daal di déparé daal di wër nag lu bëree bëri ba tey jile ñu fas yéene def nag seen ay meeting waaye foofee daal ca Tiwaawoon ak feneen nag ñu si bëri daal di bàbbeekoo ca fan nekkoon nag daal di wutali kee di Bassirou Diomaye Faye muy Diomaye 2024